ay ci jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a saxoo di seetaan Lion SN Lion SN nag mooy chaîne bi nga xam ne nii mooy chaîne bu mag bi leen di seen émission préférée di Actu Phare mbokk yi tey nag bala ma démarrer émission bi rek xanaa moo bàyyi suma naataango le grand doyen Mouhamadou Cissokho mu nuyoo. Mohamed maa ngi lay dalal. maa ngi lay fay Saliou. namoon nañ la. man maa leen raw di nuyu internet Lion SN. di nuyu ñi nga xamante ne dañuy toog di seetaan seen émission préférée di Actu Phare. di kontaan lool di leen retrouver di nuyu suñu technicienne bi. di ko ziyaara bu baax a baax. am na solo. ñu gëj a gisee loolu gëj a amal émission bi waaye nag boobu ba léegi ñu ngi ci woon dañu nekkoon ci liggéey bi rek waaye gars yi xam nañ ne buñ ñu gisee buñ ñu gisul yëpp ñu ngi ci liggéey bi. Mohamed démb ñu def li nga xam ne nii mooy suñu premier match ouverture mondial bi Lions yu jot ci laj ji jot cee jël ñaari bal ban jàngat nga gis ci loolu ak lan nga gis ne mooy rëkk-rëkk ci équipe bi. waaw xam nga démb la Sénégal commencé mondialam. démb la Sénégal joué ak équipe bu mag il faut le dire équipe bu mag la Sénégal doon taseel mooy Hollande. Hollande il faut ñu fàttali ni Hollande depuis 1 an bi nga xam ne Van Gaal daf leen jël comme seen sélectionneur Hollande amuñu défaite. plus de 15 matchs sans défaite. Hollande mu am si ligne bu nekk si équipe am ay joueurs yu mag démb ñooñu la Sénégal doon taseel. Sénégal tasewul ak équipe deuxième choix équipe premier choix la taseel. bien vrai que quand même Hollande gëj na def performance bu mag ci compétition depuis coupe du monde 94. coupe du monde 2014. Brésil. ba léegi Hollande ñu gisoon ni dafa xawoon kii mais dafa am une nouvelle génération te ñi nga xamante ñoo ko dëggal ñoo ko yore muy De Jong Depay De Ligt ci défense bi Virgil van Dijk ak ki dugal premier bi démb muy Gakpo. ñooñu la Sénégal doon taseel. Sénégal nag nekk champion d'Afrique. Sénégal nag tegle bi di ñaari yoon muy dem coupe du monde. mu nekk une génération boo xam ne booy seet depuis 2010 ñu ngi leen di togg. dafa mel ni ñu ñor ñu taseeg ñoom ñu gañe ñu. effectivement ñu gañe ñu. gañe bi. am na une partie logique. mais mun nañ ci tirer des enseignements. d'accord. Logique bi mooy. Hollande bu ñu jëlee ranking mondial. mooy FIFA. classement FIFA bi ñoo ñu raw. effectivement ñoo ñu raw. ñoo ñu jiitu ñun 18e lañ jël ñoom ñu ngi ci 10 premiers yi. donc Hollande normalement. war nañoo mën a gagner. effectivement war nañoo gagner mais bu ñu jëlee ñun fi ñu jógee. waroon nañ mun a ak li ñu wane sax démb ci match bi quand même il faut dire démb. on a bien joué. on a très bien joué. on a très bien joué. mais dañu wane différence benn détail la. mooy dañu dugal. ñun ñu bëgg a égaliser ñoom ñu dugal deuxième bi. c'est comme ça que ça s'est passé. mais Lions yi ba ñuy dem. mondial. seen arme principale dañ ko perte il faut pas ñu fàtte loolu. muy Sadio Mané. te démb ku seetaan match bi xam ni lépp lu ñu doon def nañ ko. mais am na élément bu ñu manqué ci kaw. c'est-à-dire défense bi ils ont bien joué. le milieu de terrain ils ont bien joué. gis nañ Kouyaté ba muy gaañu. gis nañ son impact dans le jeu des Lions. effectivement Kouyaté moo tere woon De Jong football te moom moo yore seen jeu. da ko daan pressé ba ci biir camp moom. donc yooyu yëpp am na mais attaque bi gis nañ ni Ismaïla Sarr il a fait un bon match. mais daal ñaancoo daf ñu manqué. effectivement feeñ na bu baax a baax. ñaancoo daf ñu manqué. loolu jàngat de manière ramassée jàngat boobu la ñuy am ci match yu dem. d'accord am na solo mais Mohamed est-ce que jàppoon yi aussi am na lenn loo xam ne tam mbir yi fa la tàmbalee te ñu jàpp ne lu mënoon a ñàkk la mooy ñii di suñu gaynde yi waroon jëlee seen drapeau fii ci réew mi départ fii ci réew mi daal di dem utali ji Qatar est-ce que jàppoon ne loolu erreur la boo xam ne nii ñii di fédération wala ministère amal nañu ko. non xam nga coupe du monde ren bi moom particulier. d'accord. cette coupe du monde cette compétition elle est très particulière mooy première fois ñuy def coupe du monde en presque début de saison. effectivement. gis nga période bi boo seetloo. joueurs yu bëri dañu gaañu. joueurs yu mag yu bëri participer wuñu ci coupe du monde bi. boo seetloo loolu. beneen bi calendrier bi semaine passée une semaine avant coupe du monde bi am na Lions yu football seen club. effectivement.
am na Lions yu football seen club te je pense logistiquement indi woon Lions yi ba fii demaat Qatar doon na diis sonal leen ci voyage yu benn ñaar doon na daaw naroo woon sax am ñëpp d'accord xam nga parce que day metti quoi day metti et pour man ci loolu nañuy mun a expliquer le fait que defee wuñ ko fii parce que aussi coupe du monde bi xam nga coupe du monde c'est pour une première fois depuis 78 ñu dem coupe du monde ballon d'or dem bokk ci effectivement depuis 78 mi ngi soog a am mi ngi door a am coupe du monde boo xamante ne dañuy dem coupe du monde ki ko organisé premier match am ñu dóor ko mi ngi door a am sur 22 éditions d'accord mi ngi soog a am donc c'est une coupe du monde particulière coupe du monde Saliou yow man ak yow duñu ay mag mais ba ñu xàmmee di seetaan coupe du monde man maa ngi commencé 90 di seetaan coupe du monde ba léegi c'est la première fois ma seetaan coupe du monde mois de novembre décembre effectivement yooyu noonu yëpp waaw xam nga loolu dafa jouer léegi nag pour organisation bi je pense que ni fédération ak même l'État pour oyofal joueurs yi noppal leen parce que performance aussi repos daf ci am solo loolu moo tax ñoom ñu defee ko Qatar pour expliquer mais doonoon na gën a rafet ñu ñëw fii tàggatoog Sénégalais yi comme ni ñu ko daan def mais aussi à l'impossible nul n'est tenu. Effectivement si sama bu ñu jógee ci loolu ba tey dañuy des ci li nga xam ne nii mooy mondial bi parce que actuellement mooy actualité ñu gis Sénégal ñu jël ay nit ñoo xam ne nii ci réseaux sociaux bi lañ nekk et tout yóbbu leen Qatar te bu ñu leen yóbboo Qatar normalement jàppoo ni war nañ mën a am ay information yoo xam ne moom lañ war di mën a di joxe comme le gars Pa Assane ni mu koy defee di joxe li nga xam ne ni mooy information joueurs yi di joxe li nga xam ne nii moo xew ci biir tanière bi est-ce que gënuñu soxla loolu ka ngay nekk foofu noonu di def ay comité autre ci dëkk bi ñu lay filmer ak yooyu noonu xam nga est-ce que du xeeblu sa bopp wala xeeblu sa réew xam nga dafa am sama benn xarit bu ne ma Sénégal du ma fi évoluer ma ne ko lu war doo fi évoluer nga juddoo sa base mu ne ma noonu promotion ñàkk fayda moo fi am effectivement loolu def fi am maintenant am na ñoo xamante ni dans le cadre strict du sport footballeur compétiteur supporter lay àndal maintenant explication je leur donne pas raison mais explication bi ma ci mën a joxe mooy dafa am benn changement de paradigme bu am boo xamante ni il faut que ñu jël ko en compte mooy ñi ñuy woowee les influenceurs Sénégal je dis carrément Sénégal amul influenceur xam nga loo amul influenceur bu ñu ñëwee ci tur bi influenceur mooy ka xamante ne mun na fekk dara mun na bëgg a changer dara mu wax ba mu changer mun na woo askan bi kaa leen ñu def li ñu amul fekk muy def lu baax lu jub ak voilà fekk fenn di am mbalit par exemple nga ñëw ne lii dañ ko fi war a jëlee xëy suba ñëpp jëlee ko xam nga amul comme ni ko Y'en a marre doon amalee xam nga Y'en a marre sax dañ doon jóg di ko def mais un influenceur benn nit la par exemple am na ñoo xam ne ay influenceur de l'habillement la am na des influenceurs dans le sport il y a des influenceurs si environnement ñi nga xam ne par exemple bu COP 27 amee il y a des influenceurs yi nga xamante ne dañ leen invité fu président yi di toog ñu ñëw di fa wax parce que ñooñu dañuy wax la nga xamante ne dina amal solo environnement mais Sénégal amu fi Sénégal ay pitre ñoo fi am ay pitre c'est-à-dire pitre mooy comédien boo xamante ne reetaan def lu ñàkk fayda pour nit ñi reetaan loolu mooy pitre bokkul ak comédien bokkul sax humoriste d'accord xam nga mais pitre la c'est des pitres et ñoom jàppee nañ ko liggéey ñu ngi ciy génn mais dem Qatar àdduna bi yëpp toog nga ñëw ci couleur Sénégal doon na gën a rafet nga wan nit ñi Sénégal du fecc ak yooyu rek lañu am mais nga représenter dignement parce que lu dignité génn rek fulla génn parce que supporter mënul ñàkk mais supporter man yaakaar naa ci biir stade bi la mais nekk ci mbedd yi di def yoo xam ne nii non dignement en fait c'est des gens qui veulent ñu lay filmer et qui veulent se faire voir qui veulent se faire voir bu ñu ñëwee naar yi ne kii leen xam nga yooyu noonu par exemple di ngeen ci gis koo xamante ne je dis Mame Balla Mbow Mame Balla j'aime ce qu'il fait Mame Balla da nga koy dégg muy wax tu sens que kii il travaille avec Orange
il travaille avec Orange. Effectivement. buy wax ak yow wax Orange nangam. jël teg couleur Orange dem. est-ce que et tu le vois muy wax ak ay nit mais doo ko gis par exemple am na keneen koo xam ne du ma tudd turam. gis ko day ñëw fekk naar yi toog mu leen di mbalak à la limite. parce que ñooñu dégguñu woon waaw dégguñu olof. te loolu du bokk ci dignité xam nga dignité mooy nit la nga xamante ne buggoo kenn fekk la ci yedd la ci waaw te Sénégal aussi xam nga coupe du monde du football kese football je pense la part de football de plus en plus day gën a tuuti ci coupe du monde l'exemple mooy Qatar amuñu équipe bu mag Qatar du mu dëkk football mais xam nga lu leen positionné ba ñu kii ko xoolal tubaab li mu bëgg ci coupe du monde yëpp Qatar da lañ ko tere. Effectivement. dañu bëggoon coupe du monde c'était la foire du prostitution internationale. Effectivement mbirum góor jigéen le business de la prostitution. da daan dox. ko ay millions lañ fa doon gagné. Effectivement. ñu tere leen ko. c'était le moment boo xamante ne naan sàngara ñu tere leen ko. góor jigéen c'était tribune boo xam ne dañ ko doon kii pour ñu tere leen ko lu tax Qatar loolu am xam nga du football moo leen ko def mais c'est parce que am nañ doole financière am nañ doole politique ñooñu dañuy jël seen ressources humaines seen ressources naturelles delloo ko seen dëkk defaree ko seen dëkk ba tey jii occidentaux yi ñëpp daw di topp ñooñu ñoo leen soxla moo tax tey ñu mun a lem doole FIFA lem doole àdduna bi organiser coupe du monde période boo xam ne kenn tàmmewu ko def tey ku ko bëggoon defaat du sotti parce que Qatar moo am doole donc football lu tuuti la ci coupe du monde si foire mondiale moo wax Jeux olympiques boo ñooy événement yoo xamante ne mu ëpp lu muy dajale nit ci àdduna bi léegi yooyu bu amee yow nga dem représenter ko sa dëkk da nga war a jël ta culture ni ñu yóbbee waa lébu gi yóbbee waa alay Kaza ni ñu yóbbee waa kii ni ñuy def noonu 12e Gaïndé loolu lañ soxla loolu lañ soxla mais pas dem di ñu wan di leen wan ne ñun kat ay ñu ñàkk fayda lañ waaw loolu tu rends même pas service à ñi nga ñëw supporter par exemple pas Assane pas Assane mënul mel noonu donc le Sénégal ñi fa dem représenter Sénégal da nga xam ne gaynde yi perte na fi ñu toll nii ils ont besoin ñu accompagner leen te am na beneen mais après défaite bi gisoo Aliou Cissé les gens comme mosul def dara lu baax Sénégal. Effectivement c'est ça loolu tam bëgg naa ñëw si parce que moo gisee tey statut yi autre internet bi ñu commencé classe Aliou Cissé Mendy te bu ñu fàtte ni Mendy ba kii doomu Ndiaye moo ñu dimbali ci Coupe d'Afrique bi. donc gis nga le Sénégalais. parce que dañ dafa am loo xam ne aussi dooguma la le doyen mais foog ñu def ko suñu esprit. foog ñu dindi ko suñu esprit bu ñu jàpp ne Sénégal jël na Coupe d'Afrique rek par force dafa war a dem jël Coupe du monde. gis nga loolu foog ñu génnee ko suñu esprit en fait. gis nga bien vrai ñun ñëpp bëgg nañ ko gis nga Argentine. léegi nii dañ ko dóor. xam nga ko dóor Arabie Saoudite Argentine ils ont le joueur. bi ñuy wax ni ba football takk ba soldat la bu amee ba léegi. ki ci mën. si ñoom la dëkk. dañ leen dóor. effectivement dañ leen dóor. ñun nag defu tojuñu fenn benn yoon lañu am Coupe d'Afrique. benn yoon lañu am Coupe d'Afrique trophée yi ñu am yëpp fédération beach soccer moo ko gagné. d'accord effectivement. ñun tojuñu fenn. il faut que l'ingratitude là ñu bàyyi. sport xam nga lan la. sport gagné la. perte ak match nul. effectivement. ñun ki ñu gagné démb. daf ñu war a mën a gagné mu gagné. effectivement beneen bi démb ñi doon football. kenn waxul Sénégal football. kenn waxu ko kenn waxul xale yi dañ ñàkk jom. xam nga lu ñuy wax Aliou Cissé xamul dara. ki mu waroon dugal. vraiment Aliou Cissé j'ai aimé sa réponse. mu ne leen ki may dugal kooku man maa koy tànn. man maa koy tànn maa ngi gis Claude Leroy. Claude Leroy nekkoon Sénégal 92 moo nekkoon coach Sénégal. Claude Leroy moom la Souleymane Sané tuddee doomam Leroy Sané bu nekk Bayern. d'accord donc la ko tuddee. Claude Leroy boobu nag pour rappel moo indi woon Souleymane Sané équipe nationale xam naa moo tax mu tuddee ko doomam. Claude Leroy mu ne moom li mu dégg lu ñaaw li ñuy wax Aliou Cissé da ko metti et pourtant il est pas sénégalais. te koo xam ne dëkkul fii ci. il est pas sénégalais effectivement te ay sénégalais yooyu dugg yàq loolu Aliou Cissé gis nga waxtaan mun na am
Saliou li nga def baaxul mun naa mais bu duggee si xaste si kii rek on sort di parce que dañu war a wax dëgg quoi Aliou Cissé moom ku loolu wax d'accord na ni Aliou Cissé am na changement yoo xam ne ba muy def am na changement yu gënoon bu mu def mais de manière scientifique de manière correcte mais xastante saagante mais Edouard Mendy jour dafay nekk méforme Edouard Mendy peut-être qu'il est mun na nekk méforme mais duggam ci terrain décision ñun dañu am coach. effectivement c'est lui qui décide c'est lui qui décide te beneen bi xam nga démb match bi voilà na ñaari tir cadre la ñu am c'est-à-dire kon football lañu Edouard Mendy peut-être def na erreur mais buñ ko jëndee ñaari penalty yu jàpp ñaari ak penalty yu jàpp fële Cameroun te moom loolu même bu dee erreur aussi du lu ko gënal non c'est parce que c'est un compétiteur moo tax ma ne bu ñu damm moral parce que bu ñu fàttali aussi dem am na bal yoo xam ne génn na boxe ko bu doon dafa bàyyi bal yooyu benn affaire lay doon moo tax ma ne bu ñu damm moral boy ils ñibbisee guñu Qatar la ñuy am vendredi effectivement war nañ ko mën a doo score Équateur bi ma gis ñun war nañ ko mën a gagner donc bu ñu découragé effectivement bu ñu découragé gis nañ fi dama lay jox exemple bu Espagne premier match am mu dóor ko coupe du monde mu jël coupe du monde premier match am mu dóor mu dem jël coupe donc xaw ma fii gis nañ fi Ghana am na benn coupe d'Afrique ñu dóor ko ñun at boobu moom moo dem final effectivement xam nga donc il faut pas ñu jàpp ne affaire yi jeex affaire day soo commencé et compétition fii la ñu war a la ñu xale yu soxlaa parce que c'est des jeunes ki ci mag amul 36 ans effectivement ku ci mag amul 36 ans c'est des jeunes ñun man ak yow ñoo leen mag ñoom suñuy rakk lañ donc ñun ñoo leen mag ay xale lañ et bu ñu fàtte dañu dem ba une semaine avant mondial perdre seen élément clé Sadio Mané et loolu da ciy feeñ mais teewul xale yi ñax bu ñu fay bi vraiment ay jàmbaar lañ parce que man contre naa ñi nga xam ne ni ñooy génne di leen classe ñuy génn di leen xas surtout ñi nga xam ne sax comme ñu ma lay wax genre dañu jël rek daggal leen bien fa la ñu dem xam nga def vidéo di xas Aliou Cissé waroo def lii waroo def seen xam nga mu doon affaire yoo xam ne nii xam nga loolu moo ci neex loolu noonu Aliou Cissé dafa wax benn mu ne la responsabilité man la li ngeen war a saaga ci jour yi saaga leen xas leen ko man je suis le responsable xam nga pour la pour protéger les joueurs encore le message dans tout ça mooy joueurs yi dañ leen war a protéger effectivement seen moral war leen taxaw dañ leen war a taxaw bu baax a baax gis nga maa ngi gis Abdoulaye Diallo ci Twitter bi sànq muy wax le combat n'est pas encore perdu effectivement gànn gi maa ngi koy lire mu ne on va se qualifier incha allah ñoom na fuñ ko teg waxante wuñ c'est de grands joueurs gi nga dans l'histoire du football ay naan ay bookaan xoola booy yi c'est la meilleure équipe de l'histoire du football du Sénégal bu fu toll tey effectivement loolu mooy dëgg effectivement ku nag jàppoon ni ay ñoom Pape Fall la affaire ay ñoom Pape Fall qu'est-ce qu'ils ont gagné qu'est-ce qu'ils ont gagné dara eux ils ont gagné une coupe d'Afrique ñii leen di jox leçon nii mënuñu leen jox leçon niveau de professionnalisme bu ñu toll ñoom mosuñu ko toll ba ay El Hadj Diouf effectivement c'est ça la vérité ba ay El Hadj Diouf ba ay Khalilou Fadiga ñii fu ñu toll di football ay final Ligue des Champions El Hadj Diouf footballu ko El Hadj Diouf footballu ko est-ce que ñii c'est xool 10 ans lañ nekk au niveau 10 ans gis nga 10 ans au niveau. amaguñu sportif bu ko def ñu ne au Sénégal fii. effectivement donc faut pas ñuy joxe leçon. gis naa ay El Hadj Diouf ñu ñuy jàppale équipe bi. les anciens joueurs déggoo leen ñu wax yu ñaaw yooyu. donc il faut ça il faut une dynamique man ko uti ndam li. loolu moo ñu si mën a génne. effectivement.
am na solo mbokk yi ba tey yéen a ngi si li nga xam ne ni mooy Live SN seen émission bi di Actu Phare gis ngeen le doyen Mouhamadou Cissokho li mu ñu indiloon ci li nga xam ne ni mooy football bi ñuy encouragé bu baax a baax gaynde waaye di ñaax kii di le coach El Tactico Aliou Cissé mu bañ a déglu kenn def li nga xam ne ni moom moo dal xelam gannaaw ba jot nañ yëkkati kàddu yu nekk di ko teg waaye nag réew moo demee noonu wala football sax moo demee noonu tey da ngay gañe suba nga perdre kon ñu ngi ñaan yàlla def li gën ci ñun ci compétition bi léegi nag bu jógee ci loolu dañuy ñëw li nga xam ne ni mooy assemblée nationale temps yi ñu nekk seen mbir yi mais am kenn koo xam ne mu toll nii jamono ji ràññeen nañ ko ñi nga xam ne ni ñoo nekk pouvoir sax am na ci ñoo xam ne ni ñu wax ko ñu ñàkk ko wax ni muy doxalee si biir neex na seen xol. muy Guy Marius Sagna l'honorable Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna pour man nekk na député bu yàgg. day soog am mandat. effectivement day soog am mandat. y a beaucoup de gens qui ne comprenaient pas son combat. dama ko dégg mu défendre les travailleurs de l'Assemblée nationale. mu ne gis nga ñun bu ñu fi nekkee commission ak plénière dañu koy fay. te ñoom dañ fi nekk 7 heures ba 2 heures du matin. seen heure supplémentaire il faut ñu toog ay benn weer ñaari weer. di ko soog si te loolu c'est pas normal. xoolal ay posture yu yoo xamante ne. kenn mënul wax ni. c'est parce que il est de l'opposition. c'est parce qu'il est de l'opposition mu koy kii. xam nga bu demee taxaw tribune ne man muy wax ak Ablaye Sow. ministre des sports. ministre astafurlah mun naa wax ministre des sports. ministre kii urbanisme de l'habitat mu ne ko yow tànk nomma tànk yi nga am yëpp dafa bari parce que man même boo fareek man cumul mandat man d'accord ma ci et pourtant boobu noonu moom Pastef la bokk. il faut gars yi bu ñuy fàtte moom Pastef la bokk. moom heure boobu noonu ñi ngi attaqué des responsables de Pastef parce que dañuy def cumul de mandat. mu ñëw feddali loolu ne moom d'accord ci. c'est-à-dire moom nekk fii di xool. intérêt bu doon xool intérêt du wax ci cumul de mandat. da koy éviter. les gens savent le faire. Guy du dof c'est un bon orateur mënoon na wax ba kii mais mu taxaw ci. gis nañ ministère bu ñëw l'attraction sur réseaux sociaux yi. YouTube Facebook tout. c'est Guy Marius Sagna. seetlu toutes ces sorties à l'Assemblée. da nga koy gisaat sur réseaux sociaux yi. ministre bu ñëw wax na la loo xamante ne. du intérêt moom moo tax. et loolu la ñuy doyee député. loolu la ñuy doyee député mooy ka nga xamante ne. dafa yore baatu askan bi. dafa yore baatu askan bi. dem toog ci fi ñu tuddee penc ndawu réew yi. ñu toog fa yore baatu askan bi. mu waxal fa askan bi. effectivement et il le fait. il le fait gis nañ ko mu défendre les travailleurs de la RTS. les travailleurs de la RTS mu taxaw ne ministre bi waa RTS bu ñu demee ba ñoom li leen metti mënuñu ko wax RTS si yeneen sites yeeg yeneen télé la ñuy dem di ko fa wax loolu dafa ñaaw. effectivement loolu dafa ñaaw. démb Mame Mbaye Niang dafa ñëw mooy ministre du tourisme. mu ne ko pourquoi ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci hôtel yi travailleurs Sénégal yépp 40 heures la ñuy liggéey par semaine ñoom ñuy liggéey 48 heures ñu leen di fay 40 heures pourquoi. moom liggéeyul hôtel liggéeyul leen mais day wane ba tey ne rek moom askan wi la ko nekk askan wi moom tax a jóg et pour quelqu'un ku ñi xam Guy Marius Sagna bettu leen ku xam Guy Marius Sagna bettu ko bi Guy Marius Sagna ñaata yoon la dem kaso pour des combats yoo xam yoonam nekk si yoonam nekk si man mun naa ci am kii sama rakk ñoom ils étaient ay animateurs culturels lañ dañu jàng pare war a am liggéey état jëlu leen. Guy Marius Sagna da leen jël porter leur combat ba ñu am liggéey. d'accord tey ñoom ñi ngi am liggéey yore seen soxna tout ça. te yàlla xam na xamu leen. il ne les connaît pas. munu la mu xamul sama rax fan la dëkk te. xoolal fu mu ko gis da koy nuyu nangam sangam. jàppale ko jàpp ci loxoom ba yóbbu ko ci kanamu ministre bi. ba léegi tey ñoom ñi ngi liggéey ministère moom wax ñu àndaloon ñëpp. d'accord te il les connaît xam nga loolu. koo koy defal di nga xam fu mu dëkk. normalement bu nekkoon intérêt. mais il connaît même. xamul sax xamul sama rak son prénom xamul mu nga xam. non rek si soxla la ko xam. xam donc c'est quelqu'un de désintéressé.
donc kooku bu ñëwee dem Malicounda. nekkul député di kaas parce que dañuy jël suufu askan bi di ko joxe. kooku bu nekkee député. lan lay def. oui effectivement foog liggéey am foofu. voilà xam nga quelqu'un boo xam ne une partie de la société dem nañ ba gis ni kii kat mérité na oto ñu dem jëndal ko oto. parce que gisoon nañ askan bañ ne dañ koy cotiser. ñi ko cotiser kenn xamul fu gii dëkk. d'accord effectivement. donc Guy Marius Sagna c'est man de 14e législature bi nii damay suivre souvent plénière yi mais bokk na si liy dalal sama xel. y a des gens de l'opposition comme du pouvoir yi dalal sama xel. yi dalal sama ñoo xamante ne nekkuñu fa di saaga même bu dee am na ay pitre comme je dis ñoo xamante ne par exemple Koura Macky da kaa yóbbu pour mu yàq pour mu def lu ko def voilà. Macky daa démissionné loo soxna Dieng Mbacke pour moom mu dugg pour mu dem foofu rek ruube. effectivement am na fa. dans l'opposition am na ñoo xam ne dañuy ruube mais quand même ku mel ni Guy Marius Sagna. mooy député bi nga xam ne député boo xamante ne fi mu toll nii mi ngi gis nañ ci Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall. Bara Gaye. démb mi ngi naan le ministre la Mame Mbaye Niang mais Akon City suuf yi ñu ko jox fële. ñaniñ foofu noonu ñaata at ñu ngi ko def tabaxu fa xeer jël leen ko delloo ko askan bi. effectivement. pour man ce sont ces combats là. loolu lañ soxla. 14e législature bi am na luy commencé dal sama xel. et ci pouvoir comme ci opposition man dégg naa ci pouvoir ñoo xamante ni. ñi wax ministre de la communication. mais RTS taxawaayam war nañ ko xoolaat. effectivement. c'est des gens du pouvoir amul benn njëriñ askan wi. c'est des gens du pouvoir. parce que lu neex ñee loolu la ñu wane. lu leen neexul et pourtant ñi ma lay wax nii Cheikh Tidiane Gadio. c'est pouvoir bi la bokk. effectivement moom laa dégg mu wax loolu. donc yooyu boo amee. dina dalal xel. parce que aussi dañu sonn ci député yoo xamante ne. seen intérêt. ak intérêt yi diw moomu fi indi. foofu la ñu war a dépasser. xam nga fi ñu war a toll. mooy askan bi ma fi indi. ñu bañ a personnaliser suñuy mandat. suñuy mandat kenn yoru fi mandat Macky Sall wala mandat Ousmane Sonko. kenn yoru ko fi. kenn yoru ko fi léegi fu ñuy xaaree ñoom rek mooy ay proposition de loi yoo xam ne. yu am solo yi askan bi soxla. yu dëgër par exemple ñu fexe ba nga xamante ne ku nekkul sénégalais nañ fexe ba nga xamante ne pour nga am fi suuf dootul yomb nu mu yombee. effectivement parce que gis nga bi ñu ko neen nii. bu assemblée jógul parce que assemblée foofu ñoom ñoo war a changer loi yi. bu ñu ko neen nii di leen dem ba nga xamante ne république privée du Sénégal la ñuy nekk c'est-à-dire xam nga titre foncier. bu ñu demee ba Sénégal yëpp ku nekk am titre foncier. ñun suñu doom yi di ñëw fu ñuy dëkk ñoom dañuy juddu pour dund ci location. dañuy dund pour dem par exemple bu ñu bëggee nekk baykat bayal nit. bu nekkee suuf bi yëpp ay nit yu gàtt xel jël nañ ko jox ko ay nit pour seen intérêt bopp defal leen titre foncier ñooñu màgg ñooñu seen doom doon ko ñeneen seen doom doon ñun suñu doom ak suñu descendance qu'est-ce qu'ils vont si loi yu mel noonu fexe ba damay jox Maroc boo yow Sénégalais nga dem fa liggéey fa am fa lu nekk munoo fa jënd suuf boo demee Éthiopie xoola boo fa amee jabar sax doo am nationalité boo fa amee jabar sax doo fa jënd suuf xam nga yooyu nga xamante ne c'est dañuy protéger wu. on peut s'ouvrir mais ñu am loo xamante ñun ñoo ko moom il faut que yenn yi di des ci loxo sénégalais kese parce que Sénégal Guy Marius Sagna laay reprendre mu ne doomu dëkk mooy defar dëkk te loolu mooy dëgg il faut que ñu def loolu am ay lois ya nga xamante ni moom lañu teg par exemple ñi nga xamante ni ñoo yore suñu ci alal di luubal ñu teg ay commission d'enquête ñu jëli ñooñu ak fu ñu nekk ak ku ñu far ak ku leen jur vraiment parce que Sénégal nag dañu sonn parce que gis nga lii sénégalais yu voté ci élection législative xam nga mooy lan li fi amoon sonn nañ ci donc loolu lañu war a taxat gis nga loolu noonu même waa pouvoir bi dañ ko war a comprendre dañu war a comprendre
askan wi nee na li fi amoon dootu fi amati. effectivement donc ñoom sax am na loi yoo xamante ne waruñu ko par exemple loi góor jigéen ma far pouvoir ma far opposition li ma koy voté li askan sénégalais bëgg loolu laay voté am na ñoo xamante ils sont du pouvoir dama lay expliquer loo xamante ne ci loi góor jigéen bi passe am na ñoo xam ne ils sont du pouvoir ils étaient du pouvoir mais d'accord ñu woon ci loi bi dañu bëggoon ñu voté loi bi mais ñooñu noonu dañ doon nëbbatu ci suuf di wax ni ñoom loi bi dafa war a jàll mais ci kaw dañ naan non président Macky Sall nee na loi góor jigéen du fi am góor mais ci suuf dañ naan loi bi est-ce que parce que simplement ci pouvoir lañ far est-ce que li askan wi bëgg mooy góor jigéen ñu criminaliser ko mais nag criminaliser bi c'est pas yombal ko ba nga xamante ne da ngay ñëw rek ne si taxu góor jigéen la rek ñu jàpp ma tëj mais ñu teg ko ci ay preuve yu leer encadré ko ay loi yooyu ñu teg ko te am na fii ya nga xam ne yu bëri yu normal du Sénégal foofu lañ ko mën a régler même exonération fiscale yow man ak yow dañu fay impôt ay milliardaires nekk fi duñu fay impôt pourquoi yooyu yëpp dañ ci war a taxaw ba nga xamante ne sénégalais bi dina mën a gis boppam ci Sénégal donc taxawaay Guy Marius Sagna sëriñ bi kon lu rafet la ci Assemblée nationale. d'accord am na solo mbokk yi lii lañ leen di doon ci li nga xam ne ni mooy Actubart Mouhamed Cissokho waxtaan bi neex na am na solo xanaa ñu bàyyi rek la ngay tàggoo ak askan wi nga xam ne ñu ngi doon seetaan ci. kontaan déjà jàkkaarloo woon ak yow. kontaan ci retrouver samay nit samay doomu ndey. suñu gars yi di kontaan bu baax di leen wax ni la Une SN c'est une initiative sénégalaise ay xale Sénégal ñoo ko teg. ay xale ay ndaw lañ du ñu ay mag mënoon def leneen ñu choisir lii pour jëmal seen kii donc il faut ñëpp teg ci loxo nañu jël kii bi ñëpp abonné ci ñu partagé ko ñëpp abonné ñëpp jot ko parce que liggéey bu ñuy liggéey bu rafet la te ku waxal yàlla rek xam ni Sénégal soxla na ko Sénégal dafa soxla sénégalais dañ soxla ki leen wax ñi leen di waxal ñoom li ñuy dund te la Une SN ci loolu la nekk donc sama gars yi maa ngi leen di dig daje beneen jotaay ñu waxtaanaat yeneen yi xew Sénégal incha allah mbokk yi lii lañ leen indiloon ci li nga xam ne ni mooy la Une SN li nga xam ne mooy Actubart doon ci janook suma doyen Mouhamadou Cissokho di leen gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a doon suivre waaye di gërëm bu baax a baax Adama mi nga xam ne nii moo nekkoon ci caméra bi jërë ngeen jëf